xëy kenn xamul lii rek kenn mënu laa xont ba nga suuf yaa xam de rek nga mën nga la xont ba ko nga nooy def ah chaque jour nga lekk saako di paas mënoo rëy yaa xam de rek nga si mën xam naa nag man xaw ma ku leen xont waaye man maa ngi dem tax ba xam naa tàngoor yi man mënu ma ko dugg tax ba laa jëm man waaw waaye sax moo sëñ Habib bala maa jël ci jarbaat yoo xamante ni du ma woo seen nijaay xamul ci lu mu nekk buñ amee soxla rek lañ lay woo bu am soxla duñ la woo sëñ Habib na ngeen def yéen a ngi si jàmm na ngeen def ak yitte yi ay kàll kay waaw tey ma xëy bëggoon seet si tax bi xool si leen ci lu ngeen nekk waaw maa ngi ñëw may leen ma añ maa ngi ñëw dégg ngeen jërëjëf ay coono ci tax bi moom ki xamul foo jëm Mon patron Habib est asserment MT là. Habib, il est mon patron, il est mon parent. Habib est bon. Bonne continuation, Habib. Ciao. Assalam. Bonjour. yaa ngi si jàmm bu baax. Je me sens bien. na ngeen def ak tàngoor yi. Il est chaud, hein? ah di kan loolu mooy lan. Il est chaud. Dieu amène le salaire. an Habib soxna Habib. Habib. alhamdulilah. Habib, mon patron. Habib waaw Habib. Mais attends, tu demandes à Habib, moi le gardien. Tu parles avec moi, pas là de rentrer là-bas. maa yow ñaari dërëm yi. Tu rentres pas? damay dugg. Attends, je appelle le Habib. damay dugg ñu Habib. Appelle le Habib. sama yoon nekk damay dugg. non Appelle le man Habib. t'appelle Habib damay dugg. Allô? Monsieur le patron, damay dugg waaw. un vieillard ñëw naa dans la porte de maison, il m'a en train de menacer. Viens, tu regardes, viens. Attends, Habib, il est arrivé. dugal fii sax. Il est arrivé. waaye yéen. kii de sama nijaay la. looy def nii. yow na mu naa sama nijaay nga xanaa wér rek. déet déet xam comme maa kenn sa da nga doon yéen. wallaay wér la rek. xanaa wéet. wallaay wér la rek. ana Dia Fatou. soxna si dem na kër yaayam. bàyyi leen lii. wallaay dem na kër yaayam. dafa fee rek na day dem kër yaayam. lu tax loolu. dafa dem seeti yaayam. dafa déggoon yaayam dafa xaw a tawat quoi. léegi mu dem seeti ko. bismillah toogal. déet waay. toogal bismillah. kenn déet dee waaye coono. nijaay du foofu toogal fee. ah. toogal fee. li ko dafa ñëw nga leen hôpital. yi maa gën mais nag mu naan li. ma saw dara waa dëgg ba. yow kay soo amul lu métti rek dama woo. waaw bul wax loolu sama nijaay yow tamit. soo amul dara lu métti rek. bul wax loolu. dama woo xamul li ma nekk. ak sa yu nooy yii mel ni ay mel ni kàddu loobe. tey sama nijaay. ah hôpital rek la bokk. déet waay ñu naan hôpital yi. bul waxati loolu li ay fauteuil la bismillah naanal ndox mi. lu ne rek yéen a koy jënd lu ne rek yéen a koy tey jënd. sama nijaay bi da ngaa màgget nag. da ngaa màgget nag. sedd na de yii. ah sedd na. ay la. waaw am mosal si day yokk deret quoi day yokk deret. yow nag lii tax na dootuma bëgg sari yow. tey sama nijaay. mais doxee nga naaj de. doxee naa naaj. wallaay doxee nga naaj. sa fi neex na. man sama bàjjan. waaw xaaral ma tàllal la ventilo bi sax. xaaral ma tàllal la ventilo. luy loolu. ventilo mooy lu indi lu sedd li. xanaa ay wantaay nga takk ci kaw. déet waaye nijaay doo def wantaay. tey sama nijaay moom mooy wax lu ne. sama nijaay mooy wax lu ne. daa ba kenn sax xawal ni may awalee sama ñàkk yi rek. gis nga mais di nga xam nga leen. fi laay wooree du ma ñibbi de. déet waaye nijaay. dama ne woon sama soxna si. ne ma may ñetti fan mu ñëw seet si leen dellu si waat. waaye xam naa du mën a dem de. lu tax. fii dafa neex. fi laay wooree. waaw loolu moo fi. yëg nga leen. koor gi tey Mama Ndiaye wax na ko ci rajo bi. ñetti fan a ci des. koor. waaw. heure bii. yow xanaa. fi laay une heure fi la ñu wooree de. préparé loo mën de fi la ñu wooree. du ma nag nijaay. léegi ba tey maa lay déglu na ngay wax. ah maanaam. yow taamu heure boo fa ñëwee rek wax may wax ay. lan mooy kóoru heure bi. koor gi di ñëw na. xam nga woowoon nga ma fi. dégg sax ma ne woo ñëwoon nga fi. nee nga ma xaj su ma xaj ba ma fa yaram déet nijaay bàyyi. déglu rek déglu. da ngay aay lekk. déglu ma wax la nu ma lay wax. déglu ma bokk ak sa ndey ak baay. waaw ba léegi namp jox mu namp. déglu ma woowoon nga ma fi ñëwoon nga fi sax nga ne ma sama xaj bu ma bàyyi woon dee na. nga ñëwaat nga ne ma sama gel bu ma fa amoon
dañ ko nii la nekk waaw am na. yow tàmm nga heure boo fi ñëwee ay rek nga may wax. te soo si jaaraatee génn sama kër. ah kon mu doon ko ñu jaar jël say bagaas. ci biti ci biti ci biti. ci biti laa. da may dàq. amul nijaay amul dara ci biti. mosoo fee ñëw ba indil ma nouvelle bu woon nouvelle bu baax nouvelle bu bon rek nga may indil nii rek ngeen mel. sama xol du amal waa cëla yow sa xol ci biti ci biti amul nijaay amul bokk ak yaa ak pap ci biti nii rek ngeen def te bu fi ñëw. addina dañ la yar. amul may ma ci biti ci biti. lépp ak man maa rëy la min di wax. non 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 ci biti wala moo gaaj koor du romb nga xaj ci bunt bi. may ma. man nitu àll yi jaaxal nañu dañ lay fekk nga nekk ci sa jàmm ak sa salaam ñu lay indil ay problème yi mës nañ kaa gis mës ngaa gis koor heure bi nga waxu leneen waaye continué sama musique bii